lat génnenu seytaane diru Tuuba tànkam duutu fa jaar yàlla alxuraan moom Cheikh Bamba yàlla waykat bi bu ral dellu santati yàlla ndax mooy buur di bum yor yi mayam ku ko neex mu jox moo bind suuf asamaawiit moom moo ko def muy xiin di dëndu te yenn saa mu tawi melax bindi mbindeef tànnit ca seen biir ay yóneen tànnaat ca biir tànneef yëmboot yëmu leen di jox day xuus ca tànneefam ya tànn fi mbër mu mat doonoon ku dëggu jëfam du teglam la wax. nit ki waxi démbam ak jëfi tayam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit moom bam ganee dunyaa la baayam bég banaan ku fi man turam di nga mucc noone mag ñafax mag ñépp naan Abdul Ahad diglul ba xam mën naa ko ndax di yaxal turam wa ci ay tabax Cheikh Abdoulaat jàmbaari yoon wii lay wayal moo jar di way guddeeg bëccëg jara way marax Cheikh Abdoulaat jàmbaari yoon wi la nuy wayal moo jar di way guddeeg bëccëg jara way marax tànneef la ndax Cheikhul Xadim may waajuram lii doy na ndam mais xam na boppam moom ba tax toogul tanaan sama waajuray Cheikhul Xadim fas tay yoxoom di jongante daa maraki tabax dafa jàngi woon Cheikh Hamsato Jaxate dalal ko ci alxuraan mbindam rafet lool bay lerax dafa jàngi woon sëñ Hamsatu Jaxate dalal ko ci alxuraan mbindam rafet lool bay lerax fees dell xam doon ku dal déggoon na xur aanak sunna lay tàmbale lu mu mus di wax fonk xam lool tayit da ko daan dundal ku ne gis na jëf jim def ci daara ju ñuy tabax Cheikh Abdullah ta tabax fi daaray kaamili yaatal mbindum Cheikhul Xadim minutee torox bàyyi laata yokk jumaa ji moo indil nu ndox muy ndox mu sell di aynu raxmati ngën gi ba fi Cheikh Bam ba jógee mu topp ci ay magam sëñ Moodu ak sëñ Fallu ñoom lu ñu wax la wax ba fi ñuy jógee buur yàlla teg ko ci jal bile kennal na sëñ Tuuba fesal ko ci bépp gox woo rakk yaak ñamu bokkaloon Cheikhul Xadim ak ndonga yaak ku di ab murit wax leeni wax ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuuba rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuuba rek lañu ko def ni wax fi jar di gëm ak wóolu ak yaakaar tey ak fa nu jëm ëllëg Cheikh Bamba rek la bu leen ko rax ma nga teg ca naan Tuuba gile war maam ji daal na ko ñépp def nanu sàmm di na ji gën di dox man Abdoulaat gar naa ci saa bakkan tayit ku ci jàddu yoon ku mu man di doon di nga xëy torox Cheikh Abdoulaat tagaroon bakkan ngir ñépp jub moo tax ba Tuuba doo fi gis kuy dox di tux Cheikh Abdoulaat tagaroon bakkan ngir ñépp jub moo tax ba Tuuba doo fi gis kuy dox di tux Cheikh Abdoulaat moo njëkk a def kër Cheikhuna Cheikhul Xadim tey kër yi yaatu ci bépp gox aka gëm boroom aka fonk sunnas Mustafa di ko kennaloon Cheikhul Xadim léppam la jox Cheikh Bamba woo lu ko ak ngëmam aka yéeme woon géejug cofee lam moo ca naan bu mu manki ndox moo génn Iblis ci dëkkam yar ñépp wan leen yoonu njub ba murid yi aw wi la ngir di dox dogu woon dëggu xooloon fa ab sëriñam joxañ ku mu man di doon di nga dégg dëgg bu ngeen di wax mën a muñ te am jom yaa yiwen laa biir woyof dis gan ni cib tooñkat bëggul kuy wax di rax déggoon wasaa wiru xum da daan diisoo bu wér mu bëgg a def waxtaan ca ak ñamu war di wax moo tax ba Seex Tiijaan mu baax mi sant gay bindoon na way di ci tagg Seex Abdul Ahad ahya wa hayya rabbuna alfardu samad nahjal xadimi bi najlihi Abdul Ahad ramsul azimati la taraahu munaddidan
illa alladi lasaqat bihi nafsul wagad xamsu sujaati la taraahu muqarriran illa wa yamdi muqaddaman misla al asad di ko way banaan dafa mel na Cheikh Bamba ñëwaat duniya di jëm turam di Cheikh Abdul Ahad ka annama Bambal xadimu xaqiqatan qad aada saxsan ismuhu Abdul Ahad kenn dootu gis ku ne mel ci fullaak dëggu lool am ngor digar góor dëgg mooy Abdul Ahad moo fonk boppam xam na boppam yitte gëm boppam ba tax am na mbubam muy bàyyi laxat kon soxna mbeen yàccem su gëm Cheikh Abdullah yi laxat na jël way waa ngi yaa gëm Cheikh laxat na ko buur defal yërmaande dolli ko ay ngëneel fay kob liggéeyam ful ko yit moom Baay Laxat sëñ Siidi mi doonub xalifaam yàgg fi ndax moo ngi liggéeyal sëriñ Abdul Ahad bur yàlla lana aar njaboot gi ñëpp lool gudd fan barkeb sëriñ Abdul Ahad Mbay Babakar loo tee nga xat musa way wile eskay fa eskay kenn du Cheikh Abdul Ahad buur yàlla na dolli yóneen ngërëm mook saa baya ak ay ñoñam feek nit di xëy sol Baay Laxat gëm kay Ahad way Baay Laxat jébbal ku bëgg fi baa mu gëm Abdul Ahad te yow mi di seetaan bu dee neex na la aboneel vidéo bi partage ko te yow mi di seetaan bu dee neex na la aboneel vidéo bi partage ko